asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision majeure la RTS ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku rawatina si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi ak si digg réew mi wante tamit seddaay bi ñu ngi koy xaarandi tey si guddi ak si suba si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi. ñu xoolee suñu naatal satellite bi mu ngi càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que nañ am ay niir yi wàlli si bët gànnaar réew mi wante suba nag asamaan bi moom naaj bi moom dina génn bu baax a baax a baax loolu mooy waral si waroon prévision tey su guddi dem suba si nañ gis ni que asamaan bi biddéew nañ génn bu baax a baax wante nañ gis ni tamit que seddaay bi dina fi desandi rawatina si gox-goxaan yi nekk si diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kaffrine suñu demee tamit si Mbour tamit nañ gis ni que seddaay bi foofu dina fa descendi ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar si Mbour suñu demee Sédhiou Kolda ak Kaffrine tamit ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar li des si dëkk bi nañ gis ni que température dinañ dem ba ëpp ñaar fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si Dakar ñaar fukki degré ñu ngi koy xaarandi si Thiès wante suñu demee yéeg ba Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñeent suñu xuusee si biir dëkk bi nañ gis ne toujours que température nañ nekk si diggante ñaar fukki degré ba ñaar fukki degré ak benn wante suñu demee ba si penku réew mi si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel foofu nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina fa descendi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett suñu demee suba si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina leer bu baax a baax naaj bi dina génn nañ gis ni tamit que nañ am ngelaw bi nga xamante ne dina jógee penku di ëpp di ñëw si biir dëkk bi ngelaw boobu nag day àndax tàngaay boobu nag dina faral di yokk température yi suñu xoolee nañ gis ni que suñu jëlee gox-goxaan nekk Kédougou Tambacounda yéeg Kaffrine ba Diourbel foofu nañ gis ni que température yi xaw na yokk tuuti ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent suñu demee ba Louga tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent Bakel tamit foofu tamit ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñeent wante suñu demee ba Matam foofu nañ gis ni que température bi dina yokk bu baax a baax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré nag day wone ni que tàngaay bi moom dina tar si gox-goxaan yooyu suñu demee si wetu gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi nañ gis ni que toujours tàngaay bi dina fi desandi ay température yi nga xamante ni dina ëpp fanweeri degré ak juróom-ñaar si Ziguinchor suñu demee ba Mbour ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñeent fanweeri degré ak juróom-ñett si Thiès wante suñu demee ba Dakar moom xam nga dafa xaw a jege géej gi nañ am ngelaw géej bi nga xamante ni dina ëpp ngelaw géej bi nag dina wàññi tuuti tàngaay bi ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk suba nañ am tàngaay bi nga xamante ni nañ ko nemmeeku bu baax a baax si gox-goxaan yi nekk si penku réew mi ak si digg réew mi wante seddaay bi tamit nañ ko nemmeeku si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi diggante Sédhiou Kolda dem ba Kaffrine suñu demee tamit Mbour tamit nañ gis ne que seddaay bi foofu dina fa descendi bu baax a baax foofu moom ñu ngi fay xaarandi fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox dig daje ba suba.